moo tax nag damay yërëm sax kuy wax ju bon di ko jëmee ci kenn ki ñaari kàngaan damay wax ku ko ci def nag boo guddee fan àdduna yar la boo gàttee fan bàmmeel yar la te da nga dagg tamit ci tariqa bi Maam Alaaji Maalik ku ko ñàkkee teggi dagg ci tariqa bi Maam Alaaji Abdoulaye Niass ku ko ñàkkee teggi dagg ci tariqa bi boo xamul sens nga dee ci kéefir ndax Xasaali yu nee na bokk na ci liy waral nit ki ne jullit laa dem bay dee yàlla rikki sa gëm yàlla gi mooy nga ñàkkee teggi nit yàlla waaye gis nga bi ko Maam Alaaji Maalik dalalee mu yëkkati yóbbanteeb Sukayri ba jox ko Seydil Haaji Malick dafa kontaan ba def ca xasida gis nga ko muy ata habibi ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana id atana tiibu anfaasi ata wa yunsiruna miskan bi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi fukki bayti la ak ñett ci baxru basit xaafiya siiniya bi mu paree Maam Alaaji Abdoulaye Niass waxtaawam bi maam Khalifa ne ko Maodo fa baax rek maqaama yi mooy takkal yëpp ak ay may xam-xam bi yëpp mooy takkal min ci moom kon li ma wax ko xam nga dafa bokk ci bu la nit taggee mbaa mu xas la boo koy delloo tagg mbaa xaste même baxru lañ bëgg te même xaafiya Maam Alaaji Maalik dafa ne woon ata habibi li rabbil hamdu min faasi maam Khalifa di tontul baayam Maam Alaaji Maalik ne yuuti wa yamdaxu man qad jaa min faasi alhaaju maaliku munji naasi min baasi المقتفي سنة المختار شافعنا ليلا نهارا بلا ميل بوسواس ومن مواهبه نيل الغناء فلا خيث بأجود من حبي وإيناس dem na ko ba ne ko qiraaka li shayqi qad jaawasta gaayatahu jasaaka rabbuka anna sundusay aasi fële Maam Alaaji Maalik dafa ne woon ahyayta uhyita maa fil amri mundarisun Xalifa ne ko amarta ummirta maa fil amri mundarisun loolu la ñu demee fokk nit ñi delluwaat ci li mag ñi bind bañ di wax rek kon loolu lu wér la noonu lay mooy relation boobu ñaari xasida yi dox ci di siine ya di